waaw kon mu mel ni ñoo ngi toog ak sunu baay Serigne Modou Mbengue nga xam ne at bu jot ñoom it ñoo ngi taxaw guddi gi bu baax a baax papa noo ngi lay ziar bu baax a baax. nu mu delloo ziar. naka yitte yi. sant yàlla bu wér. alhamdulilah mu mel ni ay mag ngeen te kenn ku ci ne xam na mag ak yaram bi waaye ngeen nar a fanaan fii ba bët set lan moo leen ko jaral. yonent bi jar na ko. sallallahu alayhi wa sallam. sant yàlla bu wér. ñu ngi ñaan yàlla it lii sax. amiin ndax yàgg nañu fi ñëw. lépp doon xéewal kon nag ñu ngi wax alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah ñëw nañu fi daaw ñu ñaan ñu fekkee ren yàlla may ñu fekkee ren yàlla ñu fekkee déwén ak déwén bëri gàmm gi fa tabaarkalla macha allah lépp mat na ñu ngi ñaan yàlla it sëñ bi yàgg fi lool te wér ñun day kontaan nañu ndax kër gi suñu kër la ndax suñu bàyyi la woon ak Cheikh Ibrahima kon Cheikh Ibrahima bu demee suñu bàyyi dem ñoo fi desandi ak sëñ Mbay yàlla dëggal taxawaayam bi jeex si daa Muhammad ak Xaadimu Mustafa yàlla fayal na ko bi jeex moom sallallahu alayhi wa sallam ndax guddi yonent bi la jar na ko donte da nga feebar sax jar na nga ñëw lu doon ñaari waxtu rek alhamdulilah nga sante ko yàlla gërëm ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lépp moom la lépp moom la tubaarkalla macha allah. jërëjëf papa kontaan nañu bu baax. kon mu mel ni ba tey ci gàmm gi ñoo ngi fii ak soxna yi nga xamante ni ñoom ñooy taaral bis ñooy liggéey ci bis yi itam daanaka xéewaleeg lépp ñoom la mu mel ni ñoo ngi nii ak jëwrin soxna Awa Ndiaye kon soxna Awa ñoo ngi lay nuyu bu baax. gàmm gi li ma ci mën a wax ñaan di ñaan yàlla rek yàlla defal na ko at mu ne at moo xam ne tey ñu ne neex la rek bu déwénee jàmm mu gën a neex ndax at mi màggal gàmm gi dañuy rey ay gëléem rey ay nag def lu ne nekk luñ ci yàlla indi rek ci ay xéwal dañ ko ciy def ñëpp nag ndax guddi yonante bu tedd bi rek ndax daf ñoo jaral lu ne jaral nañu lu ne kon ñoo ngi sant di gërëm di ñaan yàlla mu jëm kanam mu bañ a dellu ginnaaw yàlla na jëm kanam neex mu mel ni bis bi bu jotee di ngeen ci sonn lool ban taxawaay ngeen ci am maanaam ak yan coono ngeen ciy daj ci bis bi. takkee suñu ndigg ba mu dëgër nit ñi ne gàmmu gi neex na rek guddi yonante bi neex na rek lu ñu am danañ ko ca def rek moom la ñu jublu lu baax rek lañ ca dub te yàlla nañ ko yàlla may ñu ay xéewal ki ngoneen ba at mu ne rek mu dàkk at ma cay toog at mu dàkk rek beneen bu ñëw rek mu dàkkaat moom la ñuy ñaan yàlla na xéewal gi yokku mbooloo mi xumbata dagan luñ fi def rek yàlla na ko yàlla def muy yiw moom la ñuy ñaan yàlla. lan ngay wax soxna yi nga xamante ni waroon nañoo ñëw ci guddi gi ànd ak yéen màggal guddi yonent bi te tayal moo tax ñëwoon ñu. xëy na daal itte bi ma ci am ba sabablu daal ba di ci ñëw maa may ñaan yàlla mu xëccal ma leen ba ñu ñëw comme man ni may dawe ñu di ko dawe ndax tuyaaba jama cay am ma bokk koog ñoom ak mboolum jullit moom laa ñaan yàlla. beneen bi moom laay tëjee sax mooy ni ku gis ni ngeen at yi ngeen yor macha allah terewul boobu ba tey yéen a ngi daw ci gàmmu gi maanaam di ci def lu ngeen mën ak lu ngeen mënul lu waral loolu ban njariñ ngeen ci gis. man njariñ laa ci gis su fekkee ne maa ngi toog defuma dara jëmuma ci mbirum yàlla jëmuma ci dara sama yaram du sawar waaye su ma jógee ba di ko defe day mel ni cër bu ma amoon te muy mett rek yàlla di koy dund tegal ma fale ba ma mën a daw ba pare nag li ca des yàlla ko xam. jërëjëf soxna Awa Ndiaye jërëjëf.